الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وبير وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا ويمن كتابهم ويسر حسابهم وثقل ميزانهم بالحسنى وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. bis ban koy njëkk a tàmbali ak sama bokk yi doog a agsi léegi ma bokkoon koog ñoom ñuy ay jëwriñ ci kër Cheikh Rafal fii leen ko sose woon yàgg na lool at mu jot ñu ci barkeelu ci sunu maam ju tedd yooyu nga xam ni moo wane nin mën a jëriñoo ci Cheikhul Khadim dafa daan wax ni boo ma saan toog ci wetam boo nee yoonu sëñ Bamba bi dinaan la sëñ Bamba bu dee aw yoon fu mu jëm nga ni ko xaw ma ko mu ni sëñ Bamba ab dëkk la waaye man Cheikh Rafal maa yoon wa ca jëm daana wax itam ni lu waaye am ci lu baax na nga ko jox sëñ Tuubaa bala moo xewi Cheikh Rafal nee na boo ko joxul sëñ Tuubaa day xewi te neen lu xewi koo ko jox du ko jël kon bis la boo xamante ni bisu cant la bisu mbégte la ci mbooleem nun ñu dëkk ci gox bi am nag leneen lu fi judduwaat ndax jëmb ji agsi léegi toog njabootuk Cheikh Rafal gi bu njabootuk Cheikh Rafal gi bu masaan ñëw fii ci kër maamam rek la ñuy dal carrière maamam ak sëñ Ablaye Fall Ndar waaye nag Cheikh Rafal moo ni woon maamam mi jur baayam Bakar Temala booleeg sëñ Abdoulaye Sawaay ji loolee mu koy dox fi mu ne xam ne démb bi laa koy laaj ñu ne ma nga Tuubaa am ay gone yu war a dugg néegu góor ñu jël ci 2 téeméeri gone dugal leen néegu góor ñoom ñi ñoo koy taxawu jël seen wërsëg dajale ko di ko def ngir jëmmi yàlla ak yonent ak jëmmi Cheikhul Khadim ak sëñ Fallou Diop Gabon ma nga xam ne nag moo jëndoon kër googee ca Poroxaan liggéey ko jox leen fa ñu fay liggéeyal yàlla moom ak soxna Ndumbaan Seck ak soxna Aminta Mbuub mi nga xam ni boo masaana jàng Alxuraan ca daaree soxna Jaara ja ba mokkal Alxuraan moo lay jël defal la formation ba nga am say diplôme ci état bi fa la neex ngay liggéeyee ñoom ñett ñooñu leen boole dugal leen tey ci bisu Cheikh Rafal bi di leen ñaanal ñu tase ngërëmal sëriñ bi ngërëmal Cheikh Rafal ak sunu mag ji nga xam ne maa ngi moom ñoo bokkoon ndey ak baay bis bi ñu ko njëkkee def sama rakk bi topp ci man moom itam ma nga bar sàq yal na yàlla yokk leeram keroog doon togg 2 mbanay laax ba noppi amuñu soow mun ci def mu ni ma naa dem ca marché ba am na pël yu ma dendal yuy jaay soow ñu natt soow ma ñëw soowee ko laax yi moom itam ci yàlla dogal na tey jii ma nga bar sàq te bis ba ñu ko njëkkee sos loolu moo xewoon fii ci kër gii waaye tey jii bu bis bi accès rek daanaka jëggaani wunu dara fenn lépp fii la ñuy fekk kon ñu ngi ñaan ci daraje Cheikhul Khadim ku ci def sa benn dërëm mbaa ku ànd ak ñun mbaa ku am yéene def ci sa benn dërëm ngërëm lu nga xamante ni nii moom lañ ciy sàkku muy ngërëmal sëñ Bamba ak Cheikh Rafal yàlla bu ci kenn ëppale yàlla bu ci kenn ëppale kenn yàlla bu ci kenn ëppale benn jullit rawatina ak taalibe yi Cheikhul Khadim yi di sant bu baax ñoom ñi Ndakaaru noonu xëy damaa tiit sax bi ma leen séenee soxna Nabou Kan mooy jëwriñu daay CTO ba ak bàjjan nga xam ne moom bu ñëwul ca daayira ba daanaka dara du yàq ak soxna Mati Diop mi bi ñu àndee sànq dugg ci kër yàlla xam na ni dama ni ñuy xanaa li naan maa bett moom la suñu borom subhaanahu wa taala sédd képp ku jariñoo ci Cheikh Ahmadou Bamba ci yoon wi mu xàll ci nga ko jariñoo yàlla mi yor ndimbal yor tawféex dimbaleenu
ñu toog bay fàttaliku jëfam ju tedd jooju ngir jëriñu ci di sant yàlla it ci jëmm ji nga xam ni moom lañ fekk si tey jii muy sëñ Pape Gueye di suñu jëwrin fii ñu ko fekk ak bërëb bii ñu ko fekk muy Touba Artillerie sopp maam Cheikh Ibrahima Fall mu lëkkoog di màggal bis bi di ko dundal ñi sant yàlla it ci dëkk bi ñu nekk muy ci Louga suñ borom jiital fii sëñ Mahmoudan moom Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye nag it jiital fii sëñ Abdoulahi Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall nga xam ni loolu day daal di indiwaat la sëñ Bamba waxoon la Cheikh Ibra waxoon ni ba bufti bay wal fu sëñ Bamba sampe mbërëm ma samp mbër ca wet ga loolee it moo waral tey jii njabootuk sëñ Tuubaa gi bu ñu taxawee nee di liggéey njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi taxaw di liggéey dem na ba def ko wenn say ba lii tey jii ñuy liggéey muy ab lim bu takku ci njabootuk Cheikh Ibrahima Fall la balle nii mu ko leerale Cheikh Ibrahima la jógee ci ak njabootam ñu togg ay xéewal yóbbu ko ci prison ba tas ko yaatal ko tey jii dem ba kenn ku ci nekk jot ci di ci jëriñu am na ñoo xam ne sax xam nañ cislaay la waaye suñu borom am na ñoo xamante ni jotu ñoo xam cislaay la waaye dëgg-dëgg mooy rek ci Cheikh Ibrahima la jógee Cheikh Ibrahima sëñ Bamba ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall mooy dox ba jëmmi tey jii nii ndogo yooyu te dafa bokk di gënal suñu borom subhanahu wa taala mooy joxe ñam kenn mënu koo xayma li ne ci joxe ñam Cheikh Ibrahima mi dégg ndeel nga ngërëmal yàlla daan ni dabe ndab ku bëgg a dab góor ñi da ngay nangoo joxe ñam wabil busharati wabi sururi inda mamatina wa fi nusuri wasalliyan wasalliman ala nabi wali maasiya bi nujubi nga xam ne moom la noonu maan sekk boole loon muy Alaaji Fàllu Jóob duñu faa jëndal kër tabax ko ba mu egg def ca kunaak ndox lu nu neex la ñuy lëmbee kër gu ñuy togge sax dañu koo àbbaloon di fay togg ndékki laak lépp ak nagee du jóge këram di ñëw boole ko ak soxna Baali buñ fa eggee lu mu mën ci soxna teraanga indil na ko ngir yàlla ak bakkaru na bakkan ak maam jaara fa tabaarakallaa ñun tamit buñ demee wàcce sanuy bagage ak sanuy kaar kenn mënuñu ndax ki ko jiite ak ki nu boolee ki ko jiite kenn mënu ko woon ci yoonu Sëñ Tuubaa ak maam jaara kon fa tabaarakallaa ñu ànd ak Papa Gueye mii nag mu fekk nu ca daayira ba Fallou Diop xool ko ba mu nekk ko ne Papa Gueye mii dana doon seen góoru mbootaay mu mat ko sëkk nag Gueye jaaloog dem ba li may wax rek ci jëkki bi bu egsee bu nuy réunion mu dagge paas fii ñëw fekk nu Dakar ca réunion ba bu nuy yëkkati lu baax mu fekk nu fa bu màggalu Poroxaan jotee mu ñëw toog ba defal nu guddik Cheikh Ibra ba mu egg doog a dem ca dalam kon moom kenn mënu koo fay boo gisee Nabou Kane xir bi ci weeru koor wii ku ci jóg daw ñetti paa rek ku ko ñor nga ndax weer wee tol noonu waaye Papa Gueye moo tol noonu Cheikh Ibra tol noonu Serigne Touba Khadim Rassoul moo tol noonu looloo tax ñun ñii ñu déplacement ñoom ñu jóge Ndakaaru man sañu maa bañ a ñëw ndax dama cee bokk sañu ma ko waaye ñoom ñii dañoo jóge ba Dakar daw ay kilomètres yu bari tubarkalla macha allah ngir jëmmi Papa Gueye jëmmi Cheikh Ibra jëmmi Serigne Touba ak maam Jaara mi nga xam ne moonu boole daanaka ak Papa Gueye fa tubarkalla ba ànd beeg fii ak seet Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne ku fi ñëw ci kattanu yàlla sa aaji dana faju tubarkalla macha allah ma ànd ak man ak Gaas Gueye tubarkalla macha allah Daba Gueye sax doomam bokk na bu nu egsee ñu bàyyi li ni def lépp maa ngi doon ñëw fab lépp bàyyi ko tekki sunu loxo ñu doy leen sëkk nag ndax lekk ak naan dafa garaaw ñu doy leen ci sëkk ñu fab lépp jox soxna Gaas mu nangu ko lool nag di Baay Faal tubarkalla macha allah nangoo liggéey nangoo ñàkk ca waañ wa nangu caa sonn man nag ci sama jëmmi bopp lu may waxal sama nawle gor dama koy wax ngir yàlla ak yonent bi ndax man kenn moom ma yàlla rek am moom ak Serigne Touba. ba ma ko xamee ba léegi njabootam gi nag mu yar leen ci Serigne bi ndax soxna Gaas mais xam naa ko bu yàgg waaye macha allah ñun daal suñu wax mënul bari dañuy ñaan yàlla rek bés bi nga xamee ne nii moom la tàmbale woon defal ndogu maam Cheikh Ibra yàlla na ko suñu borom fay ba tasaare ko si njabootam gi yëpp ci barke Sëñ Tuubaa
ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér nga fekkee njëriñu xale yëpp ci barke Cheikh Ibra Fall jërëjëf kontaan nañ lool jërëjëf. ليجد بكونية محسوما هنا وغدا من الأذى والعناء والمكر والقتر ليجد بكونية دا غير وعافية وطول همر بيمن والتد بشري احفظ جنابي في الدارين عن فتن وارزقني القوت في عسر وفي اليسر وقيتني سكر رد لي أهله وقني في سرمد ضرهم يا دافع الدرر وجه لي الدهر أرساقا تعين على ذكر وشكر وطيب برداه مري اجعل بفضلك هاداتي رداك معا واجعل حذابي ما لقيت في سفري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. waa Louga ñoo ngi leen di sant di leen gëm ndax dañoo ñëwoon ci bisub maam Cheikh Ibra Fall bi fii ci Louga Alceri doon bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñaar fukki fan yi koor gi ñu ànd ko sunu caméraman bi liñ ciy sàkku nag di ko ci ñaanal suñu borom defal ko ci taw féex ak saxaadatu daara ni léegi nag ñu ñëw ci waañ wi te bis bi maanaam ñi ko sàkku maanaam gone yi rek la maanaam sët yi ak doom yi ak rakk yi ñoo sàkku bis bi waaw ñoo sàkku bis bi maanaam lépp sët yi ak doom yi jarbaat yi lépp ñoo ko def ñu sàkku nag waa waañ wi ñoom ñëpp a ngi fi daal ñëpp a teew maanaam bis bi daal bisub Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima te ñëpp dañ ci gis seen bopp. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne si tur ak sa sant sëñ bi yow tamit di la nuyu bu baax di rafetlu si taxawaay bi di sant nag Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ndaxte lii lépp ñoo ko waral cooli ñooma di gërëm nag ñaan gi ak cant gi suñu borom ñaan yi muy nangu yàlla na sa jiitu képp ku si nekk li nga man ren bu déwénee yàlla na nga man lu ko raw di ñaanal ñëpp nag ñëpp am xéewal am tawféex am koom gun ci def saawaan baawaan ñu ngi leen di gërëm daal yéen ñëpp. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñuy sant Serigne Touba bu baax a baax di ñaan liñ ci jot a woor suñu borom nangul na ko lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangul na ko yàlla def ci réew mi jàmm ndog yi nag niñ ko daa defe rek lan ko defee benn yi ñu ngi ci toggkat yaa ngi nii di ñaan nii nu ko àndee di ko def suñ borom defal na ci ndam saa yu ñëwee rek ñu jëf ci lu kawe suñ njort ndax ñun ak suñuy bokk ñoo ko ànd di ko def ñaan gi nag sama baay Moustapha Guèye moo ko tàmbali woon bi mu ko njëkkee tàmbali moo indi aw nag def ko ci boobaak léegi wax dëgg yàlla taxawul ndax saa yu ñëwee rek lim ci defoon dañ koy jéem a romb lépp rek ci gàttal di gërëm sunu mag Papa Guèye mi nga xam ne moom moo fi sun xalifa tey ñu di ko ñaanal yàlla gën koo dëgëral gën koo taxawal yàlla bàyyi ko sun kanam mu ànd ak wér ba lim ci nar ci bis bi sun borom defal ko lu kawe ci njortam bi jaay Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam jërëjëf. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen wax ne kontaan nañ torop te yal na yàlla may wér-gi-yaram ak gudd fan ñu yàgg koo def yàgg koo man dem ba naan sama nijaay puusal na le li ci war dinañ ko def ndax loolu rek lañ koy ñaanal ndax moo dese nag te rusloowuñu
ñi amul yaay jooyu ñu yaay ñi amul baay jooyu ñu bàyyi ñu koy sant nag di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wërsëg yàlla bàyyi ko suñ kanam ba ca kanam ak kanam wasalaam. waa asalaamaaleykum samay doom samay mag samay xarit samay àndandoo ak samay rakk man seen famille ñëpp samay xarit lañu awma ci noonu maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen ñaanal ci barke maam Cheikh Rafal mi tax ñuy def bis bii yàlla nañ ko gën a man luñ ci ñàkk ren bu déwénee yàlla nañ ko maam Cheikh fulal ci barke borom Touba ñun sëñ Touba ak Cheikh Ibra rek la ñuy nooyee ndax dañoo juddu fekk suñuy waajur ñu bëgg sëñ Touba bëgg Cheikh Ibra ñu jaar seeni tànk ak sunu njaboot ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla yéen tubeeg Serigne Touba mboolem ku fi ñëw ren bu déwénee yàlla na nga ko fekkewaat ci barke maam Cheikh jërë ngeen jëf. maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp lu fi waaye def bu déwénee yàlla na nga def lu ko ëpp lu fi waaye man bu déwénee yàlla na nga man lu ko ëpp yàlla na yàlla defal jàmm ak bépp jullit kontaan nan suñu xol sedd na guy. ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci lii ngeen def ngir jëm Cheikh Ibra ñun moom amuñu lu dul Cheikh Ibra la ñu yaakaar teg ëllëg ndax danoo nekk ay tout tànk ñu tuddee ñu sëñ Amdi Xadi borom àjjuma yi borom ndogu yi kon soo leen ñëwee di ñu jël ci bis bi bisu Cheikh Ibra bi loolu dañ ciy kontaan lool. mooy suñu jëwriñ di Serigne Papa Gueye bu ko defee moom la ñuy jox kàddu gannaaw loolu itam daan jox kàddu itam suñu jëwriñ Baye Fall Serigne Mounde Ndiaye Dieng moom tam mu jox mu bokkale ay kàddu gannaaw loolu itam dafa am sunu sang boo xamante ne nii moo fi nekk coiffé liggéey bi yëpp nekk ci kaw muy sunu wayjur di suñu lépp di soxna Oumou Fall yàlla na ko suñu borom taxaw defe naa ne loolu dinañ ci ñëw ndax délégation bi mu àndal mi ngi nii teew te kaddu boobu ki nga xam ne moom moo ko war a jël
mooy Serigne Cheikh Zakaria Niang mi ci teewaay bi nag sunu waajur dafay nekk di suñu lépp muy sunu baay Alaaji Mor Ndiaye Samb moom suñ Papa Gueye yow yaa xool nu muy duggee ndax bu mën a dugalee rek yow mbir maa ngi loolu kon boog jeex na suñ Papa Gueye nee na ma bokk ila babil muridina wa xaiduhum Cheikh Ibrahima Fall muxjila sawil lag yaa subalan Fall aya buyita lawla asadat naari naa la xaaloo akilina malilal yoonu sëñ Tuubaa yi Cheikh Rafal nee na bu doon ngoro bu ngoro gi tasee man rek la ñuy delloo alal ku am maa la may ku ñàkk maa la xaj boo ma saana toog ci wetam ni yoonu sëñ Bamba yi daan la doom sëñ Bamba bu dee aw yoon fu mu jëm nga ni ko xaw ma ko defal mu ni sëñ Bamba ab dëkk la man Cheikh Rafal maa yoon wi ci jëm kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar nuyoo bi nag dañ ciy jiital Cheikh Mountakha ibni Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi fi toog ci jataayu maam Cheikh Rafal nga xam ni waajuram moo daan dawalal maam Cheikh Ibra ñu koy wax Modou Fall Mbenda moo tax ñu naan sëñ Amdi Modou Mbenda wax na ni Cheikh Rafal wax na ni keroog bi muy waaj a wàcc ab liggéey dani leen su ma fi jógee man Cheikh Rafal bu ngeen may gasal bàmmeel naa gën a suufe Seexul Xadiim maanaam na ngeen gas ba góor yàlla goo xam ne mën na sëkk taxaw ci biir bàmmeel bi mu tolloog moom ngeen xam ne maa gën a suufe Xaadimu Rasuul ngeen doog maa yor ci biir am ak taalibe ba dem barsax di gën a feddali sag laxasaay ci moom rek lañ ko gisee moom nag lii yëpp moo ko waral lii yëpp jaayante gam jaayante woon ak Seexul Xadiim ca ñaar fukki fani koor ca Mbàkke Kajoor ca ngi gis Bamba loolu rek moo waral lii wax na ni moom keroog bi muy jaayante ak Seexul Xadiim nee na man ni ma jaayante Seydina Jibril alayhi salaam moo ma ko jàngal moo ma ko wan nee na def ni cëpp ci samay tànk dindi ak meeteelam Seydina Jibril ma dindi sama kaala may luus nee na mu raam wuti Cheikhul Khadim ma raam wuti Cheikhul Khadim Cheikh Ibra nee na Seydina Jibril moo ma ko jàngal ku dul man nag maa la ko jàngal kon ñun suñu xol sedd na ndax bis bi buñ waxee li ko sabab ñaari mbanay laax yu amul soow moo ko fonde keroog sama yaay bi ma aaloo fii nii damay sant Cheikh Rafal dani ma sama Moor Njaay da yónnee woon na ma dugub te nga yóbbu ca machine ba mu walal la ko ñu wal ko kii ngay Ousmane li mu leen wax ni leen maa ngi ci biir maanaam cant ga maanaam bisu Cheikh Ibrahima bi njëkk a def fii ñaari ci ni laax yan laax te amuñu soow mun ca def moo joxoon sama yaay dugub ja tey ñu ngi ciy jënd aw nag téeméeri junni di la ko jox di ci jënd ay gàtt di la ko jox kon jëf ju yàlla tax rek moo am solo te jëf ji moom yàlla rek moo tax koñ bii ñu nekk nag moom li Ousmane wax mooy sunu waajur waaye wolof yi dañuy wax bu lëg lekkee alom na ko gërëme coy fii koñ bi su fi soppee Cheikh Rafal mel nii ba ñëpp xataraayu jëm ci Cheikh Ibrahima sëñ Mën Njaay mi ko def moo ñëw fii jël xale yi ubbi soppee kuréel soppee Cheikh Rafal ànd ak ñoom ñii muy seeni baay ñii muy seeni nijaay ñii muy seeni mag waaye boo ko fekkee ci xale yi sax danga naan sëñ na Njaay ak xale yi ñëw maase kon pas-pas nag bala ñoo xam ni moo baax nga yendoo ñaw ba ngoonte façon boo roccee rek am loolu naqari kon pas-pas ci la nit ñi di rawante jamono bii mu nekk ñu nekk nag dafa yàqu jamono yu yàqul waaye jukko yi ñoo yàqu ku mel na nga war a mel toogal fa nga war a toog dama ni jamono bii ñu ne jukko yi dafa yàqu ku mel na nga war a mel na nga toog fa nga war a toog soo ko deful jongati dana la yóbbu maam Cheikh Ibrahima nag da daan wax ni doom lu waay am ci lu baax jox ko sëñ Bamba bala moo xewi daal ni boo ko joxul sëñ Tuubaa day xewi te nee na lu xewi koo ko jox du ko jël lu xewi kenn bugg ko waaye koñ bii daal koñ la boo xam ni koñu pas-pas la koñu diine la koñ la boo xam ni njabootu sëñ Tuubaa maam Alaaji Malik Cheikhul Khadim ñoo fi daje waaye kër goo fi dugg sa kër loolu daal moo xew fii ci sunu koñ bii
bi ci des mooy maa mooy ñee toog soxna Jaara Mbàkkam sëñ Muntaxa moo leen fi yebal ñii soxna Mbodjamee ak soxna Awa Seng ak Sikk ak Baay Faal ñett ñii yàlla dafa dogal Poroxaan keroog ba nuy dem di siyaare ji sëñ Muntaxa saaku xaalis ba mën lan ko yan biñ ñëwee sëñ Muntaxa moon wax ni soxna Jaara de maa ko jur waaye bu melul woon melokaan wi mu mel bu ko meloon fu mu nekk danaa ko fa xeñju waaye kii moom maa ko jur waaye xam naa ni tànkam ci yoonu siraatal mustaqim la ko teg école bi mu yore ca Masaalikul Jinaan di fa jàngale silmaxa yi lay jàngal ak ñi nga xam ne mënuñoo dox ñooñu lay jàngal alxuraan di ko def ci seen bopp handicapé yi ak silmaxa yi la soxna Jaaram sëñ Muntaxa di jàngal keroog bi nu waxtaanee ak sëñ Muntaxa mu wax ni ñu ni ko danoo bëgg a def ca daara yi soxna Jaara ja ca Poroxaan dafa xat ñu bëgg faa def loo xam ni ay soxna Jaara daan fa mën a suturlu ndax wóor na ni i wér te wóor mooy lépp loo xam ne jaam bi am na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga ko jële jëmmam ju tedd ji ju kawe ji ju baax ji nga xam ne kenn du moom képp mooy dara ndax yàlla suñ borom moo dogal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha ñu nangul ko képp mooy dara waaye moo njëkk a nangul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha te it nangu mooy la njëkk ndax alastu bi rabbikum bi suñ borom dee wax ni kan mooy seen borom ruuhu rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam moo jëkk a jóg nangul yàlla ni ko yaanu moom yaay suñ borom ni ko lépp ngoog koo joxul du am waaye nag maam Cheikh Ibrahima Fall moo njëkk a nangul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha moo tax suñ borom ni ko buntu baa ngoog mooy baabul muridin mooy maam Cheikh Ibrahima Fall sant gi ñuy sant nag mooy bi ñu fàttalikoo li nga xam ne moo nu may li nu am muy bisum ñaar fukki fan ca gise ba nga xam ne ca la wàqante ba lu ab taalibe amee ca bis bi la ko amee muy ñaar fukki fan ci weeru koor na leen leer ni it ñun ak gox bi ak li du tax a jóg dafa tumuranke na leen leer ni toggi ndogu képp taxu ñoo jóg dañoo dajale toggi ndogu muy lu am solo sëñ Tuubaa digaloon ko maam Cheikh Ibrahima Fall muy benn waaye ñuy sant suñu borom ci maam Cheikh Ibrahima Fall gise gim gisoon ak sëñ Bamba kon ñun suñu mbir du yem ak koo xam ni toggi ndogu képp joxe ko mooy doon sa yitte loolu am na solo waaye ñun suñ lii leneen da cee rax mooy toggi ndogu di ko joxe waaye nag di sant suñu borom ci maam Cheikh Ibrahima Fall gise gëm gisee ak sëñ Bamba te bu ko gisewul woon lañu am duñ ko am yaay premier baya jeng tuuro kurusu bi ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke sa ñaari loxo ca kaw den baya dégg wax leen kuy murit jugal jaayu baayu mben galaso ku bëgg Sëriñ Fallu nel ni sa loxo ku bëgg Sëriñ Fallu nel ni sa loxo lapp baabil muridina isa jeey Fatim Penda Bamba ji Fall ba muy doon ne woon de sore ne woon de sore seen taw jébalu na laa ilaaha illallaah moom la ñu gëm jeex na yàlla rek kay buur ñun loolu rek la ñu gëm taalibe Cheikh na Cheikh Saad boo gis ma xaama bu mu mën a yore doole ju mu mën a yore baatu laa ilaaha illallaah rek donc sang bi ñoo ngi lay nuyu di bége ci sunu dajawaat bi waaye maa ngi koy wax léegi sama xarit ni ko nin ko ñaane woon daaw nan ko ñaane mu ne ma ay ati at man ko amiin yàlla nañu yàlla may ñu teewi fii ay ati at Cheikh na Cheikh Saad bu ñoo fi dajaloo waaye li ci yéeme mooy ku ci nekk sa pàcc boo ko yëkkatee sa morom moo koy nangu ci yow
donc man tey sama wax sax du bare bugg moo parce que li nekk sama xol dafa neex trop mais damay wax rek ci turu soxna Oumou Fall yaayu ñëpp du dëgg Marème yaayu ñëpp nekku nitu l'islam doomu maam Alaaji Malick nekk ku woyof nekk à la disposition du quartier ku feebar ku jaaxle sëy bu yëngu man yi may réglé loo sax damay tiit ba xam ndax li mën naa ko réglé waaye bu la ci yónnee rek yàlla daf ciy def tawféex lépp réglé kon nag soxna Oumou Fall njabootam a ngi nii waaye ñoom man maay seen mag man la féetale loolu ñuy samay sang waaye jox ma cër boobu gërëm na leen lii muy def sonn ci benn yoon sonn ci ñaari yoon bu doon suba ngeen wootewaat mu takkuwaat defaat ko soxna Oumou Fall du tàyyi ci lu baax te ni ngeen ko cër bi ngeen ko jox daf ko yëg lool ñu bokk ko ak moom mi ngi leen di sant bu baax. ati at te at mu ne mu ñëw rek gën a neex mi jàll li ngeen wax nag ci koñ bi loolu mooy dund sëñ Mouhamadou Mbacke moom sëñ Mourtala te loolu moo doon dund Serigne Touba loolu moo doon dund képp koo xam ne nii ñu ngi la tudd yàlla na mbooloo mi àndandoo nekk benn fas yéenente lu baax te tegu siraatal mustaqim lii jëkkul tey yàlla bu mujj te yàlla na yàgg lool kon day soxna si ñoo ngi koy ñaanal baax sama borom defal ko ak wér ak ko kàttan mu yàgg koo def lool bu ko yàggee te dem fii mu koy indi ñu yàgg koo nangu te yàgg koo fekke sëñ Zakaria mii yoroon baatam bi ñu ñaata dañoo lënkaloo ci yu bare ci bépp fànn nag muy ku baax yemalewu ko fii donc te ñu àndandoo ko ñu nag moom kon jërëjëf Zakaria nii la nit day matale du caageen da ngay nekk ci fii rek fa laa féete déedéet da ngay boole lépp te ni ngay taxee wane ne boole nga lépp yàlla na yàlla taxaw yotam yàlla na yàlla sàmm jërë ngeen jëf kon day Pape Gueye ni sëñ bi de xam nañ ni bég na lool ndax nii dong lañ ko defee waaye bis tey bii moom bég rek ci mën a am bis Cheikh Ibrahima bi bég rek ci mën a am man jàng feeñ naa ci bis bi maa ko bokkal yéene waaw amin gannaaw nag bis bii bisu Cheikh Ibrahima la ku ci feeñ da nga feeñ kon nañu ñëpp feeñ nañ nag séeré leen ñu feeñ nañ ñi nëbboo tam te mënuñoo ñëw tam seen xol feeñ na kon feeñ nañ ndax kat diine moom daf ne innamaa a'maalu binniyaati la ñu feeñ boo yéenee tam te feeñ tam feeñ nga kon nañ fas yéene ñëpp feeñ yi fi yaa ngoog kon rabbu samawati wal aradina wa ma baynahuma rabbu samsu wal xamar wa rabbul kawakibi kooku day harakatu kullu shay'in bi iradatihi wa huwa bi kulli shay'in halimun wa huwa ala kulli shay'in qadirun innahu halimun bi saati suduri subhanahu wa taala rabbul asjari wa awraqul asjari jahala awraqan mawraqan fil asjari wa jahala samaran musmiran fil asjari bi nihmatihi wa bi kamalihi wa bi qudratihi subhanahu wa taala rabbul ma'ul huyuni wa ma'ul buhuri rabbul ma'ul amtari wa ma'ul anhari bi nihmatihi wa bi kamalihi wa bi qudratihi subhanahu wa taala di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam afdalul anbiya abal yatima amirul muminin muhammadun khayru khalqillahi kullihim ajmahin muhammadun salawatullahi fi abadin muhammadun mishaluhu lam yati fima mada wa abadan la yati sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min harbin wa min hajami kooku day sayyidu saadati huwa sayyidul xawmi kooku de wax wa akmalul wara xalqan wa xulqan shahara wa mislu xattu lam yura walan yura fi siyami sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñub Seex Ahmadu Bamba xaadimu rasul sëriñub maam alaaji Malik sëriñub képp koo xam ne nii da ngaa yor sab lamp di wër diine di niital diine sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy poste bi nga xam ne ci nga branche le ñoo ngi julli ci moom ngën gaari ak julli ba ñu bàkkee suñu borom toroxlu sujjootal ko ba noppi di wax mbooloo mi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu te woon nañ fi daaw ak daaw jeeg ak at yu bari ñoo ngi ñaan suñu borom di ko yalwaan ci sañ-sañam moom mi nga xam ne yuhyi wa yumiitu wax ala kulli shay'in qadirun ñu teewewaat ko ay ati at te àndante ko yéen ci liggéeyu lislaam bu sell bii nga xam ne alxuraan da koy baamu di ko baamu muy infaq fi sabilillahi muy génne saw ñaq def social
def ko ci yoonu yàlla. julli baax na lool woor baax na lool jàng alxuraan baax na jokk bokk baax na waaye xawma lu gën a kawe infaq fi sabilillah ndax lee ibaadaat la su neexee yàlla mu nangu ko lii nag xidmatul xaalamiina la da koy fay moom ndax suñ borom du amel kenn borom ndax moo ne man jaa bil xasana fa lahu xasru amsaaliha ku def benn bu baax fukk yu baax laa lay fay man jaa bi sayyaat nag ku def benn bu ñaaw falaa yu gisaa defu ko fay illa mislaha lu toll ne la mu def bu dee benn la benn lañ koy fay bu dee xaaj la xaaj lañ fay ndax yàlla amut lu bon lii ngeen def nag Cheikh Papa Gueye sunu borom subhanahu wa taala gis na ko mi ngi ne ko jàkk muy jëf ji ko gënal ci jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afdalul anbiya gis na ko Cheikh Ahmadou Bamba sa yaakaar gis na ko ñun waa kër sëñ Massamba nag ñu ngi lay sagoo ñu ngi lay tiitaroo ñu ngi yalwaan sunu borom mu tëbb la kartan ci leexi rek moo tax nga def ko jëf yi day bokk ci jëf yi nga xam ne bu ëllëgee bu nit ki faatoo ni jàng alxuraan ak doxuk bokk ak fonk say waajur nit ñi taxawee di seede ni la social bi ni la infaq fi sabilillah bi di taxaw di seede ne daanuñu ma togg di ma jox ay nit ñoo xam ne yitte woon nañu ndax am na ñu ko yit ñii ñu ngi ci ay kaso yàlla nattoo leen ko am na ñu koy yit ñu ngi ci ay sancaan yitte woon nañ ko am na ñu koy yit ay gor lañ yoo xam ne mënuñoo wax yitte woon nañ ko loolu yiw wi ci nekk kenn xamul nu mu toll wenn doogu mburu rek nga leel ko nit kenn xamul nu mu toll. soxna Ndumbaan Seck CTO la nekkoon doon soxna si Alaaji Mor Njaay Sàmm mii waaye baran ji dajaleen biir Poroxaan ak li ko wër ñaari téeméeri xale yoo xam ni seen waajur amuñu doole ñu daggal leen ay mbubb njulli yóbbu leen fa dugal leen néegu góor faj leen ba nu wér ñu jox leen sol ñu ñibbi seen kër ki ci def soxna Aminta Mbuub la tudd boo jàngee ca daaray soxna Jaara ja ba mokkal alxuraan moo lay jël dugal la ci école am doo fay di la jàngal ba nga doon sage-femme wala dara fukki diplôme yu mujj jébbal Cheikh Mountakha ak benn man la àndal bi mu koy jébbal dafa ni ma diplôme yi bu ma koy jébbal sëñ bi dama bëgg nga ñëw ñu ànd ma ak yow ñett ñooñu nag lan dajale woon tey di leen ñaanal yàlla bëgg bis bii danoo xam ne bis bu tonawu la attan na lépp sëriñ bi nu xam ni attan na lépp ñuy ñaan ñoom liggéey ban daan liggéeyal yàlla liggéey boobee yàlla na ko yàlla ful te sotti ko ci seen ruu yi ci ak mbooleen ku leen fa fekk ak kun fay fekk loolu daal Balla Issa moo doon wax ji. والغالب